نبى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. نبى إبليس في بحر ما ينبع. يقول عبد الله وهو أحمد خليل من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع شفيع المذهب العتاب. سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسورا. ثم صلاة الله والسلام على الذي به له الأقلام. سيدنا شفيعنا المقدم هند الذي تسلو لديه قدمي. محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي. وآلي وسبي الأبرار في الآل والمآل بالتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما تبر. نويت من زعام خدمة تسر مشفعا بي كفيت ما أسر. حرمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهي كفاني صدمة. أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وقرر. أشكره شكرا يجر زيدا بزر ولا يجر نهوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وسلسا غرورا. فقمت نازما بزر المقدمة مسليا بها على من خدما. مرتجيا كوني قديم الأسنى وأن أفوز بالمقار الأسنى. ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل الله بجاه المصطفى صلى عليه بالسلام يصطفى. نظما مباركا يقي عذابا كما الذي كابدني عذابا. أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله. سميتها جالبة المراقب في عاجل كعاجل لراقب. قد انصرفت للمراد قائلا مع سفاء قائلا أو قائلا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا. أمرتنا بأن نصلي على سيدنا من البرية على محمد وأن نسلم على يا باقيا أبقيت سرمدا هنا. فسرمدا صل وسلم يا كريم عني عليه ولتقل لي ما أروم. صل عليه في جميع الآل مع سلام واستجب سؤالي. صل عليه في جميع الصحب مع سلام ولتودي الرهب. واغفر لكل مؤمن ومؤمنة مغفرة لكل غير مؤمنة. واغفر لكل مسلم ومسلمة مغفرة تعصمهم من سلامة. ñoo ngi ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànn ak wér. nu ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaye ñoo ngi ñaanal mboolem koo xam ne yaa ngi sol saw dal l'islam ñor la. yàlla na la yàlla defal jàmm ci barki Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. kaddu yi du gudd ndax jotaay bi dafa xat. waaye ñoo ngi nuyu bu baax njabootu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul gi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi. ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër tàggale seeni naar. ndax jotaay bii day jotaayu alxuraan te seen maam Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul ku nga xamoon ne digganteem ak alxuraan. kon balay sa ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal
bu ñu jugee ci loolu nu ñaanal bu baax njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabina Mouridina gi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi toog bu ñu tuddee Serigne Modou Aminta Fall bu baax mii Serigne Modou bu baax mii Fall di doomi Serigne Modou Aminta Fall yóbbaale na mboolem ko sant Fall bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Fall ma dégg dem ba ñoo ngi lay nuyu noo ngi lay siyaare nga àndanti ak Serigne Modou Kane bu baax mi waaye mboolem sëti maam la yi nga xam ne ñu ngi ci biir jotaay bi te sant kan fu ci waay nekk rek maa ngi lay nuyu maa ngi lay siyaare maa ngi lay ñaanal jàmm yàlla yàlla guddal foofu fan tëgëral la waaye ñuy nuyu monsieur le maire bu baax te di ko ñaanal yàlla yàlla àggale ay naaram ñëw nga ci barab boo xam ne ni ko bàyyi Samb waxe léegi barabu fajukaayu aajo la ñëw nga ci barab boo xam ni barabu lislaam la ñëw nga ci barab boo xam ne aajo du fi tàbbi mukk di doon war aajo du fi tàbbi rek loolu dana fay kon monsieur le maire noo ngi ñaan li nga bëgg ci dund bi yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal taxawaay bii nga am ci xol alxuraan rek bu dul la ñaanal lu woon rek alxuraan mi nga xam ne moom ngay taxaw dana la aaral boppam dana la sàmmal boppam ba loo yéene monsieur le maire daa ko fi ba nga dégg monsieur le ministre ndax mën naa nekk bari na ñuy fi yor ndomb ak tànk li ñu yor am njàng may leen ko ndimbal leen ko may te ndimbal ko ko xeeb daraa dellu kon yàlla na Serigne Touba dimbali ci barke si lay kan maam Serigne noo ngi lay nuyu bu baax bis bii nga xam ni danga ko wooteel alxuraanul karim waaye wax naa léegi ni du ma guddal bi nga jëlee bés bi nga jël ci cër par subaax si toog muy Serigne Modou Kane xasida bi muy ñëw mu ànd ak ñu war a àndal ñëpp bàyyi ko Touba Serigne Modou mu baax mi toog di direct maam Cheikh Ibrahima Fall jiite délégation bi Fall ma dégg dem ba ñoo ngi lay nuyu waaye Serigne Modou bi muy ñëw mi ngi ànd ak Serigne Modou Dieng DSTV tabaarkalla Dieng Saala mi nga xam ne tabaarkalla lu mu jël loolu yaatu waaye Serigne Modou bi mu ñëw mi ngi ànd ak soxna Astou Kane bàyyi ko Touba waaye Serigne Modou bi mu ñëw mi ngi ànd ak soxna Mati Gueye bàyyi ko Touba waaye Serigne Modou bi mu ñëw mi ngi ànd ak soxna Awa Kane mu bàyyi ko Touba Serigne Modou bi muy ñëw mi ngi ànd ak Serigne Ousmane Kane waaye Serigne Momadou Dieng bu baax mi toog mi ngi ànd ak tey moom waaye tabaarkalla bi may jël kàddu la ni ma na nga ma santal Serigne Modou Kane bu baax mi toog Daaru Kane waaye na nga ma santal Serigne Cheikh Kane bu baax waaye na nga ma santal Serigne Talla Kane Daaru Kane waaye Serigne Moustapha Kane Daara na nga ma ko santal ak mboolem ñi nga xam ne fekk naa leen ci jotaay bi ma bokk ak maam ñoom ñuy samay kilifa ne mi ngi leen di sant waaye nii li jiitu mooy bi ñu ko yëgalee bés bi jàng na alxuraanul karim ab kaamil def ko addiyee maam lay maamam daal ni loolu moo leen koo xam ne dégg kàddu gi noo ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba muy safaju aajo adduna ak alaxira ci barke borom Tuubaa maam Serigne Modou nee xolam set na nee na am na mbégte ndax alxuraan boo am kat bu ko rey ndox la gis ak saam ndax ci la dara maam sa kër maam kooku ñu ci demoo ak Serigne Bamba boo bayee ñaar way ñett ñu la fu mu jàngee nga ni ci la dara maam kon nag nii nga mel rek nga war a mën a mel sëñ Modou Kane nii nga ko jox Baye Sam wax na ko léegi bi maamam di tar fii dara di jàngal alxuraan booba ku mu sànni si jaar yoon tollu biir siin taari jàngukaay yi ñu naan siin leen taali lay kañ tey nag sa taali maam yaa jur lii tey xale yu ndaw yeeg tout tànk yi ñëpp ñu ngi tari alxuraanul karim kon la sa maam bëggoon la sa maam defoon muy dégg ndigalu Serigne Bamba ak jëfe ndigalu Serigne Bamba tey jii Serigne Touba fay la sa maam bi nga jógee ci armée yi lañu njëkk a jaar siyaare génn ci barabu maam lay ñëw ci barab bi nga xam ni fa la maam Cheikh Ibrahima Fall maam yi sëñ Modou gi taxoon ab diir li ko way fekk fa tëttal ko ba léegi mu fekk fa Cheikh Adama Gueye mu gis leen ministre Bamba gis fa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasuul kon maam Serigne sëñ Modou nee xolam sedd na nee mi ngi lay sant nee mi ngi lay gërëm nee na boo am tolon ni ñàkk
bés bii lu ciy def ci lu baax moo ko ciy def waaye lii mu la jox maam Serigne asaka yi yéene la nee ni nga la ciy ñaanal yàlla defal la fa mu gudd yéene jëf nga xam ne sa maam yu baax yi amoon nañ ko ci alxuraan ne yàlla na bàggale ci barke borom Tuubaa sëñ mënu tam nañ na ko ñëpp ñaanal nit ku baax ku bëgg ay bokkam koo xam ne lu mu am delloo nga ko ci biir bokkam ñu nuyu sëñ Ibrahima Kan mu baax mii muy sunu xarit di sunu wëllëre nuyu sëñ Lamp Kan mu baax mii muy sunu sëriñ di sunu xarit di sunu wëllëre kon maam sëriñ teraanga jaagi nii sëñ mënu ne maa la ko jox nee bam tolan ni ñàkk lu la ci bis bi rek boo ko ci def sëñ mënu nee na danoo nekk ci weer woo xam ne ku ne xam na ne xadar di bari na muy weeru koor di weeru ngëneel waaye nee na boo ko defoon ci weer woo xam ne di weeru koor bari na kilifa yu bëggoon a àndal waaye woor ku ne xam ne daa métti baax na nag waaye daa métti nee na waaye kon fii dina fees del ak njabootu Serigne Touba bi dana fees del ak seeti Serigne Touba yi waaye nag nee na weer yu ko def mooy weer yu gën ndax alxuraanul karim mi nga xam ne yi tari ci weer wi la fekk baax kon nag tabaarkalla ne fi ko def foofu rek la kon daal li ma yónni woon ci kàddu yu sant bari na lool waaye lu ñëpp bokk lu ca waay am lu doy te tabaarkalla ginnaaw ba nga ko laajee kanam mu mos a ne jotuma koo seetlu ndax maa ngi moom fii dañu dafa xat te ku ne xam ne waxtaan taamu xat aasu ko te ku ne xam ne bëgg nañoo dégg xale yi alxuraan ji bëgg nañoo dégg kàddu ju topp kon daal maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp di nuyu nag sama kër maam gi nga xam ni damaa ñëw ci naaj bi tàgg rek waaye kon faraay njëkk siyaar leen muy sama kër maam tabaarkalla maa ngi nuyu sama ndeera bu baax mais ak njaboot gi ñaanal ñëpp ñaanal sama ñoom di yaay yàlla dooli jàmm sëñ Mudu ne sant na ne xolam sedd na kon bu ko defee sëñ Mudu loo ci dooli ci kàddu rek bismillah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziare gën di nuyoo yu ànd ak tedd ga te ñaanal ñëpp waaye di sakku ñëpp ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom dalal ko fee yàggal di ñaanal itam mboolem xulafaa u yëpp waaye di ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall kàddu yi ñu ci sof day ndigal waaye jotaay bi xat di mu xat ak sunu kilifa yi fi teew bu ñu sañoon ni ko ku baax kii doon jottali léegi sëñ Modou rek kàddu yëpp matale la ñu ngi nuyu nag kilifa yi fi teew yëpp waaye ñun sunu nuyoo ñu koy teg loxo sëñ Lamp Kan Noorullahi bi fii sunu bunt mu tegal ñu ko ci Serigne Modou Boussa Dieng moom Cheikh Modou Fadilou Fall di Serigne Modou Aminta Fall borom ñaari Baye Fall ak Serigne Abdoulaye Fall bi fi ne di njabootu Cheikh Ibrahima nga xam ni moom moo fare fii nekkal leen fi nekkal fi mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp nuyoo boobee nag ñu tegal ñu ko ci loxol njabootu Serigne Touba bi buñ tuddee Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Sidi Muxtaar waaye Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikhouna Tawa Fall moom Serigne Mandoumbe ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp ak borom dëkk bii di Serigne Dame Kane ñi ngi ñaan yàlla dolli koo wéral dolli koo yàggal ndax lii taw féexam la lii mbégteem la Serigne Sylla mii dañuy faral di nettali bi muy ñëw fii suñu borom boole ko jëmmam ju baax jooju mu jël doomam jox ko taxawaay wayju féete ko fi mu ko war a féete yëpp ba tax liggéey bi yaatu nii mu yaatoo noonu la ñuy nuyoo itam imaamu dëkk bi moo ngi lay sant bu baax a baax di ko séddal ñëpp ndax cër bii nga jël cërale ko defoo ko ngir alal defoo ko ngir ay at waaye da ngaa gis li muy xent ndax moom ndaw la waaye référence la ci képp ko ñu tudd si laykat sëñ Modou Kane xasida loo yaru boo ñëwee jaxasoo moom mu gën laa yar loo bëgg lu baax boo ñëwee jaxasoo moom xam ni lu baax rek lu bëgg ndax Baye Fall yi amuñu jot waaye kii toog tey di Serigne Modou Boussa Dieng di doomi Serigne Modou Aminta Fall borom ñaari Baye Fall ñàkk caaxaan ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall ak ni jamono xate mu mën a bàyyi ko Touba ànd ak moom loolu jikkoo ko mën a maye. seen naal bi nag dafa waxoon lu am solo yëgu yàlla yëpp ci ñaari la daje dëggu ci sa digg ak sa borom ak rafet jikko te sëñ Modou Kane xasida ci loolu rek la nekk koo tudd Touba muy kilifa xam na sëñ Modou Kane xasida nii te naw ko lool ngir lu baax ak di xent lu baax kon nag loolu référence la ci bépp ndaw ba li ci dëkk bi moom nag xam gi nga xam loolu xool ni mu bëggee alxuraan xool ni mu bëggee daara ak loo siqal moom mi mbiri biir ndax nit ku ko yëg rek la am ku ko yëg rek la xamit nga jël cër bi jërale ko
cër bi ku ko dégg sa xol sedd na ku ko dégg xam nga ni sëñ Modou Kane nii mérito na loolu jikkoom mën na ko ko may kon lii mu joxe jox la ko ab barkeelu daf ko def rek nga dugalal ko ci daara ji daf ko def ngir barkeelu ci leeru alxuraan yi alxuraan day loo xam ni bokk na ci lii may ngërëmal yàlla te dara jiituwu ko ci xultu fa man yurid ridar rahmaani fa yusbitan tilaawatal alxuraan sëriñ bi nee na yow bi bëgg ngërëmal yàlla saxalal di jàng alxuraan te alxuraan ni mënu koo jàng te jàngaluñ la ko ndax kilifa lu mu tedd du jur maqaama mën naa jur nag deretam deret jooju lu ca sosoo ànd ak barke waaye maqaama la koy maye mooy daw sóobu ci te jàng te loolu mooy sa taxawaay yi kon leeru dëkk digal di leeral dëkk bi maam nañ fa mu tëdd xolam sedd na ku bëgg lu baax fa mu nekk xolam sedd na mbégte moomu nag moo law ba ci sëñ Modou mii moo tax li mu jël def ko barkeelu daf ko def rek ngir barkeelu ci bis bi waaye cër bii di ko defal luy na ci moom kawe na ci moom moo ngi lay ñaanal di ñaanal nag waa dëkk bi yëpp di wax ni ndaw ñi ñëpp nañu góorgóorluwaat takk te gën a sakk ak taalibe bi gën a xam lan mooy delluwaayu dëkk bi ndax siin laykan ku ñu tudd di la fi tudd gàcce la ci ñu peese la ci alxuraan wala ak taalibe wala lenn lu di defuñu ko ci yow ndax koo jox loxo boo ne ko siin laykan laa dëkk rek la muy njëkk a xool ci yow mooy ak mbaax ak alxuraanul karim ak taalibe kon nag loolee mu ngi ciy soññu bokki ndaw ni ko sañ a wax ñu xam ne ak taalibe lu jafe la waaye mooy li noppale lu nu Sëriñ Tuubaa dikk doon ay taalibe rek a tax ñu jot ci daraje ak maqaama yëpp mu ngi ci biir ak taalibe boo ko sàkkoo ba am ko rek loo bëgg am Cheikh Ibra Fall loolu la waxoon si ñun Soie Fall bala génn wuti taalibe wut leen wut taalibe ba am ndax bëri taalibe xaw ma dana jëriñ ñëpp déet waaye amul taalibe dana jëriñ nit ba ci biir bàmmeel laa tatlubu siwaarida illaahi muttabi'iina li rasuulillah Sëriñ Tuubaa nee na yow mi sàkku ngërëmal yàlla na ko sàkku ci topp taabi'iina ya te loolu seen ko yéen meloon mooy ak taalibe xel ne fàttu waaye monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu sëñ Modou di am mbégte ci sa taxawaay ci woyof gi ak baax wa man tawaadaa ahadun lillaahi rafa'ahu llaahu képp kuy suufeel sa bopp suñu borom la lay yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci leen fàtte aimer partager jërë ngeen jëf. عني نفى إبليس